أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax di leen sant bu baax tamit ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun fii ci seen chaîne YouTube bu Baraka SC ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax nag di sant ñëpp rek di gërëm ñëpp comme niñ ko baaxoo xamee alxamis bu jot dañuy dugal yi nga xamante ne mooy cours informatique bureautique ñu ngi entamé nag cours yi nga xamante ni moom lañ jagleel wàllu bureautique bi comme ni ngeen ko xamee tàmbale woon nañ ko depuis am nañ ci ñaari leçon fi mu toll nii kon ñi nga xamante ni dañuy doog a dab ci suñu chaîne mën ngaa jëli ñaari leçon yu njëkk yi ci Microsoft Office bu ko defee nga doog a jàll ci troisième vidéo bi tey jii tamit incha allah daneen fas yéene gis yenn yi nga xamante ni dañ koy soxla tey jii buñ doon liggéey ci suñu benn fichier ci wàllu texte danañ ko soxla danañ jàng lu mel noonu incha allah kon mbokk mi dañ lay ñaan rek bu fekkee ne yaa ngi ñuy doog a dab ci suñu chaîne ñu ngi lay ñaan nga abonné bës cloche notification bi commenté ndax loolu mooy tax chaîne bi am doole bu ko defee mu vidéo yi mën a yegg ci ñëpp kon comme ni ngeen ko xamee texte bi wanoon nañ leen keroog bu ñu bëggee génnee texte nulle part ci Microsoft Office ñu ngi def ñu wax ne dañuy bind égal rand comme ni ngeen ko gisee ni égal rand bu ko defee buñ defee noonu bu texte bi génnee ñu mën a liggéey suñu liggéey bi ngeen gis ni kon tey jii dañuy jàng rek tey fekkente ni dama amoon benn titre ci kaw arab di ko wax onwaan wala mawdu comme ni ngeen ko gis nii ma bëggoon koo cadrer bëggoon a cadrer titre bi fan laa koy cadrer pour loolu moom lañu woowee bordereau bi nag bu la neexee page bi yëpp ngay cadrer page bi yëpp ngay cadrer bu la neexee nag texte bi nga souligner kese comme nii texte bi ma souligner kese ma cadrer ko pour loolu nag damay fexe diggante bi espace bañ a am fii parce que espace bu amee fii ma woon leen bu espace amee fii nu muy mel bu boobaa te yu ma defoon nii bu ko cadrer comme nii nga cadre bi day jël lii yëpp te man lii dong laa bëggoon a cadrer boobaa nu may def nañ dellu ginnaaw bu boobaa ni may def mooy sélectionné bi ma sélectionné kii bi moo baaxul parce que diggante bi warta am benn espace tey jii ci misaal bu ma defoon nii souris ba mu génn damay dëppaat ndànk ba mu sélectionné lii rek parce que man lii rek lii kese laa soxla lii ba léegi sélectionné bi ñëw gudd maam mu ngi bàyyi comme lii rek laa soxla pour cadrer ko ma ñëw pour cadrer ko comme nii kon gis nga bu ma bëggee cadrer benn kii noonu rek laa def bu fekkee ne cadre bi neexuma ma bëgg a def beneen cadre ba léegi foofu laa koy jëlee damay wàcc ba ci suuf nii ma xool ci cadre yi ban cadre moo ma ci neex ma cadre ko comme noonu kon lii moom mooy bu ma amoon benn titre ba koo cadrer mu yem ci moom donc nu may def parce que nee naa la bu fekkee ne sélectionné bu njëkk bi nga def boo ko defee moom ligne bi yëpp lay sélectionné waaye boo ko defee ci anam gi moom cadre bi képp lay sélectionné léegi moo ko bëggee indi ci digg bi automatiquement mën naa ko indi ci digg bi comme nii waaye ba léegi moo ko bëggee coloré ma sélectionné moo ko bëggee coloré kii bi ci biir fii laay dugg coloré gis nga moom it bu ma defee nii day jël lépp parce que dama sélectionné waale fii léegi pour ma cadrer ci suuf ci biiram rek ci biir rek damay jëlaat sama temps sélectionné comme ni ma ko sélectionné woon sax mën naa koo def nii sax coloré jël ko par mbind coloré waaye loolu day yéex li ci gën mooy ma topp sélection bi souris bi mooy bañ souris bi ma yore man mooy bañ souris bi daa nangut di sélectionné comme nii comme S bi ñu wut moom naa ko sélectionné comme nii léegi mën naa coloré tamit ci biir mooy cadre naa ko coloré naa ci biir couleur bi ngeen gis nii mooy coloré ci ginnaaw mbind mi yem ci képp parce que mook bii dañoo xaw a nduroo mook couleur bii dañoo nduroo tey jii ngeen bii ni muy coloré bokkut ak bii bu ngeen demee ba ci biir am nañ différence ñoom ñaar waaye ci biir après biir booy coloré ci ngay xàmmee différence yi nekk ci biir waaye ñoom ñaar ñëpp ci ginnaaw texte bi la ñu nekk
bu ko defee comme xam nañ ni ñuy defee cadre ci titre bi ni ñu koy defee cadre tey jii bu fekkee ne lii ab paragraphe la dañ ko bëgg a avancer bu boobaa ci ñaar yi laa koy defee fii bu ma ko bësee paragraphe bi day avancer xam nga bii paragraphe bi ak bii bu dee dañoo dend ma bëgg bii avancer tuuti lii nag am na ci clavier bi maanaam lii bu ma ko bëggoon def ci clavier bi tey damay bës bouton bi nga xamante ni moom lañu woowee tabulation bouton bi ngeen di gis nii mooy tabulation bouton bi ci lañ koy defee ci clavier bi waaye comme am na ci biir Word bi kon ñu dellu ginnaaw kon bu fekkente ni dama bëggoon a xam fan ak fan ci fa la paragraphe yi yam mooy faqaraat fi ñu yam mooy biir rek laay bës mu bësee bii mu wax ma fan ak fan am paragraphe ci biir texte yi ma amee ci misaal am dafa woon paragraphe yi bu ma defee nii mu dañaan kon bii loolu lay jëriñ mooy da lay xamal fan ak fan moo am paragraphe ak fan ak fan moo am espace comme ni ma ko defee nii rek boo ko defee danga ko mën a gis bu baax. léegi bu ko defee lii xam nga dañ koo tëb bii dañ koo tëb li tax ñu tëb ko mooy dafa maam li muy jëriñ mooy tey jii bu fekkente ne dama am ay éléments yoo xamante dafa am 1 2 3 4 ma bëgg koo souligner façon souligner bi tamit dafa wuute mën naa ko def nii bu ko defee moom bind fépp fu mu nekk dana ko kii li tax mu taxaw fii parce que lii yëpp ñoom ñoo ànd tey jii bu ma taxawoon fii ci point bi ma def entrée ñaar yi bokkutuñ bu ma leen sélectionné ñoom ñaar kenn ku nekk dafay am sa yëfu bopp comme nii kenn ku nekk dafay am sa yëfu bopp bu ma ko doon numéro tamit noonu kenn ku nekk day am sa numéro bopp comme nii lu ma ci def rek ni kenn ku nekk danga koy jëlee sa bopp kon nii la ñuy defee 1 2 3 ci biir benn page bu ko defee ci biir daanaka accueil li ci amoon solo yëpp gis nañ ko bu dee fii dama bëgg a changer police mbind mi fii laa koy changer ma bëgg jël beneen police boo bëgg a jël rek fii ngay changer police yi ay mel noonu xanaa mu dese ñu bu ma amoon texte bu gudd ma am benn baat boo xamante ni dama ko bëgg a changer ci texte bi yëpp nu ma koy defee loolu nag xam naa li mu koy bàyyi ba suñu beneen leçon incha allah. di leen tàggu di wax rek ne cours yi mën naa yéex waaye bu ngeen ko toppee ndànk na dem ba ci biir incha allah di ngeen bëgg xam ci office yëpp incha allah da ngeen ko xam bu ko defee mbokk mi bu fekkente ni vidéo bi gis nga ne amal na la njëriñ ñu ngi lay ñaan nga abonné bu fekkente ne abonné nga pare nga like vidéo bi bu ko defee commenté waaye bul fàtte tamit ci description bi ci suuf dañ la ci defal li nga xamante ni mooy lien telegram bi nag boo fa duggee lépp loo bëgg a laaj ci wàllu informatique même bu génnee lii tamit incha allah mën nga koo laaj foofu bu ko defee ñu indi la ci ay leeral kon di wax rek ne wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf.